ginnaaw ba ñu ubbee wàllum dem bi ak dikk bi muy mel ni ñu ci bari moom lañ doon xaar ngir ñu mën a delluwaat ci seeni yëngu-yëngu ba tax na ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci yenn gox yi te mënuñu woon a ñëw ndax lii di mbas mi muy mel ni jamono ji ñu toll waxatuñu dara ci loolu waaye ñenn ci ñoom dem nañu ba jàpp ni ñaxtu mi doomi réew mi doon def ci jamono yële paase moo waral njiitu réew mi jël ay ndogal lii di wàllum dem bi ak dikk bi. leen de dinaa la ko xamal jeunesse bi doon informé wu aussi les autorités ne s'informent personne. parce que am na ñu xam mënuñu jënd masque ñaari masque la ñuy am wala benn masque. 3 heures ba 6 heures du matin loolu am benn sens Macky Sall dafa war a arrêté couvre-feu quoi. parce que sinon 20 heures bi da doon gàtt trop quoi. bon mais loolu yëpp malgré bon. waaw mais jeunesse bi ñu ngi ni fu nekk la ñuy dem di football yi duñu sol masque. ak soo léegi kenn solatul masque solatuma sax masque. non feebar bi mi ngi fi ni ko gars yi wax. ñenn ci askan wi rafetlu wuñu digle yi njiitum réew mi joxe pour ñu war a xeex feebar bi comme li ci mel ni discours à la nation bi mu defoon communication bi ak sensibilisation bi jaarul yoon. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, on va en guerre. L'heure est grave. Mais la meilleure façon de se défendre, c'est d'attaquer. C'est comme ça, on attaque. Vous voyez là. wax leen lan mooy cause bi pourquoi on vous dit distancement. leen di taxawoo leen wax leen ñuy def ay sensibilisation. parce que dina gën a tax bon ñu gën a gagné dara quoi. takka sa masque yore sa zel respecter distance ñu jël mesure barrière yi rek raxasu ba set takk masque yi di raxas gel yi lépp lu ñu jéem a tere ñu bàyyi ko yàlla sàmm ñu génne mbas mi ci dëkk bi man daal loolu moo ci lool sama xalaat. toujours balaa maa génn suñu ko sama papa daf ma exiger ma takk masque. ñeneen ñi mel ni ñuy tontu ni ànd nañu ci mesure yi. bon mais loolu yëpp malgré bon duñ ci bañ dara quoi parce que lu tax Macky jël ko ak gouvernement bi ak professeurs yi yëpp pour ñun suñu kaaraange la quoi pour dimbali ñu quoi. na loo xam ne tamit président bu ko defee pour yërëm askan bi ñun ñoo mën a dimbali suñu bopp ñun ñoo war a am ay comportement yu baax benn ñoo war a am discipline ñoo war a am ay comportement yu baax a baax yoo xam ni kenn waruñu ko jàngal. bi ñu attaqué loo gis affaire yaa ngi gën a wàññeeku noonu la rek. waaye ak lu ci mënti nekk am na werante ci ndogal yi yees yi mu jël lu ci mel ni wàllu dem beeg dikk bi ak tijjite yoon yi. mais wàllum transport moom je ne pense pas parce que ak grève yi moom je pense que état bi pression yi moo tax mu séddee noonu voilà. bon côté boobu man comprendre ma bon pourquoi président teel a jël mesure boobu quoi mais tamit aussi bon mën nañ comprendre benn côté parce que ñun suñu pays pauvre la ñëpp matale wuñu mais am na loo xam ne tamit président bu ko defee pour yërëm askan bi. ci jàngat nguur gi teg na ay ndogalam yi mu jël ci feebar bi waaye askan wi ñu ngi wéy ak seeni sago.